السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki waxul ja alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa ñu ngi leen di nuyu di leen balu aq di leen ñaanal tawfiq fas yéene bëgg a indi tuuti leeral rek ci téere bi ñu daan laal léeg-léeg muy taqdisul ashxaas fi lfikri suufi ngir gën a feeñal ay tarxiis yoo xam ne mi ngi ci biir dañuy ñëw rek ci wàllu li borom taqdisul ashxaas bind ci mbiru xadir lim bind ci mbiru xadir jiitu loolu dañuy leeral ne wahabiyuna yi ñoom àpp nañ ci lu ne xadir ab yonant lay doon waaye du waliyu yonant la àpp nañ ci lu ne itam ci taxaw wax ne xadir faatu na loolu ci loolu la ñuy ñëw indi ci ay leeral ndax li tax ñuy sonal seen bopp ci ne yonant la ñoom dañoo jàpp ne suufiye yi dañoo màggal seen sëriñ si ba di leen dendaleeg yonante yi ba sax di leen jël di leen teg ci kaw yonante yi ba noppi di sukkandiku ci xadir ni mu sute woon Muusa ca wàll googee ñu ànde woon moo tax ñu ne kon xadir nañ ko def yonant ba kenn du mën a wax ne ab waliyu mën naa yamakub yonant ci xam-xam wala ci nangam loolu dana leer ci biir bu ñu duggee ci fi muy waxee ci mbirum xadir pour dajji ko min awwalihi min alifihi ila yaihi waaw lu tax ñu gar seen bakkan ci ne xadir faatu na bi ay sia xadir faatu na lu tax parce que nee nañ suufiye yi léeg-léeg seen sëriñ si dañuy wax ne man gis naa xadir jox na ma nàngam xadir wax na ma nàngam maanaam ku ci bëgg a def lu musiba daal da ngay wax ne xadir laa gis mu ne ma nàngam ak yi nàngam pour ñu dàq gis goog yi ñu ne kon léegi xadir na faatu moo tax ñoom faatuk xadir ak nekkam ak yonentam wuute ba ca amoon bu njëkk ak wuute bi ci am léegi du benn ndax wuute ba ca amoon bu njëkk ay gis-gis la am ñoo xam ne dañoo gis ne rek xadir du yonant am ñeneen ñu gis ne yonant la ku ci nekk ak say adilla am ñu gis ne xadir faatu na am ñu gis ne xadir ba léegi amaguñ luy firndeel ne faatu na waaye wuute booba pour sakk ay bunt taxu ko woon a jóg waaye wahabiyuna yi bi ñu commencé di cuul-cuuli ci lañ commencé wuute boobu nag ñu yóbbu ko ci dimension boo xam ne jox ko dayoo boo xam ne amu ko nga xam ni il faut xadir dafay faatu wala sinon dana am ku ne man gis naa xadir faw xadir dafay nekk ab yonant wala kon da nga gis ku ne sama sëriñ sàngam moo raw yonant sàngam ci foofu lañ bëgg a dugg nag indi fi ay leeral pour wane ne téere bi foo laal day metti waaw foo laal ci téere bi rek day metti ndax fenn wéru fa bunt bu mu ubbi rek bunt booba ay tarxiis yu bare nga fa yoo xam ne mën nañ koo génnee jóor ko ci kanamu mbooloo mi waaw léegi nag ñu ñëw ci xadir yonant la wala du yonant ngóor si indi na waxu Cheikh Ahmed Tidiane Cherif ci ne xadir du yonant waaye mu dàq wax ja ba noppi indi fa waxam ju bari joo xam ne mën naa ne takallama kasiran walam yaqul shay'an sukkandikuwul ci lenn lu leer waaye wax ja itam lay tax wax ja leer mu dagg loola wacc comme ni mu koy faral di defee moom lu ko nar a gàllankoor ci ab texte bu muy tuxal loola da koy dindi sànni rek waaw da koy dindi sànni rek waaye loola tim gàtt xel la ndax am na ñeneen ñoo xam ne boo daggee loolu ci nas bi génnee ko am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ubbi nas ba gis la nga dagg loolu nag xelu mbëtt la ndax wax nañ ne mbëtt mooy def boo ko dàqee bu duggee ci pax bu dugalee bopp bi rek dafa yaakaar ne raw na ndeke desu yaram wi yépp ngi ci biir moom ngóor si loo ci bi muy layal ne xadir yonant la dellu na ca
al imam al qurtubi wax ne wal ayatu mu toxal li qurtubi wax ne wal ayatu tashhadu bi nubuwatihi li anna bawatina a'malihi la takunu illa bi wahyi mu wax ne aaya bi ca suratu kahf aaya bi dafay seede ne xadir ab yonant la lu tax mu ne ndax li anna bawatina a'malihi la takunu illa bi wahyin mu ne ndax baatinu jëfi xadir ci wax yu rek la mën a nekke ba mu fa jógee dal di jëli waxu ibnu xajar li ibnu xajar wax ne wa gaalibu axbaari muusa hiya dalla ala tasxiixi qawli man qaala innahu kaana nabiyan mu ne li ëpp ci xibaari muusa yi mooy tegtale ci wérub ñi wax ne xadir kat ab yonant la woon mais nan taxaw ci ñaari wax yooyu ñu taxlil ko indi ci ay settantal njëkk loolu dañuy laaj ndax nekk yonant dañ naan kii lii mu def nii ab yonant rek la war a doon ndax foofu la ñuy teg ak yonant wala ak yonant dafa war a leer nga xam ne kii yàlla da koo def yonant mu leer ñu ne kii yonant la yonant bi nee na kii ab yonant la alquran nee na kii ab yonant la ndax ci loolu la ñuy xamee ne kii yonant la wala dañ naan kii daal yonant la ndax nii mu defee nii daal ab yonant la war a doon est-ce que loolu lay la moo tax lii mu indi nii ci ne jële ko ci Qurtubi loolu du wér loolu mënul wér parce que mënu la nekk lu dul yonant ndax baatinu ay jëfam mooy tegtale na yonant la loolu mooy lan loolu leerul parce que doone diw mii lii la war a doon ndax nii mu defee nii lii la war a doon déedéet yonant ku koy nekk day leer kon lay woowu mu indi leerul li mu tuxal jële ko ci ibnu xajar it dafa wuuteeg li mu jële ci Qurtubi ci ay baat mais maanaa mi menn la moo tax raddu bi benn la léegi Qurtubi ak ibnu xajar bu dee dañoo gis ne xadir li mu doon def ci ay jëf amul nuñ ko mën a firee lu dul ne wax yu rek moo ko mën a waral li mu doon def kuñ wax yu rek moo mën a def loolu te wax yu amul foofu kon bu boobaa faw ni ñuy def mooy tafal suuf ak takalluf rek la ñuy mën a def mooy lii de nii mu defee nii de ab yonant la war a doon waaye loolu du def kenn yonant xamoo diw mi nii mu doxale nii ab yonant rek la war a mën a doon loolu deful kenn ab yonant kon amul benn nas boo xam ne qaati la buy wane ne xadir ab yonant la waaw mu tuxalaat beneen wax ci al asqalaani mu wax ne wa yanbagi ictiqaadu kawnihi nabiyan li allaa yatadarraa bi dalika ahlu lbatil fi dacwaahum ann alwaliya afdalu min annabi xaasha wa kalla mu wax ne jële ci al asqalaani wax ne mu ne war na ñu gëm ne ñu am pas-pasu ne xadir ab yonant la ndax lan mu ne ndax ahlul baatil duñ jàppe mukk ne ab wali yu moo gën ab yonant loolu ak yonant guñ fent la kaay leen ñu jàpp ne diw mi ab yonant la ndax ñoom diw duñ jàpp ne nangam nangam wala dégguñu wax bi kaay leen ñu jàpp ne fas ne xadir ab yonant la ne loolu dafa yell ñu fas ne xadir ab yonant la dafa yell ndax lan ndax ahlul baatil duñ jàpp ne ab wali yu moo gën ab yonant te loolu mënul nekk dama ne loolu iftiaalun li nubuwati xadir dañ ko fental ak nubuwa ko parce que dañoo war a gëm ne ab yonant la ndax ñii duñ def nangam déedéet yonant loolu du def kenn yonant bi ci des mooy fent pas-pas la fent pas-pas créer ay pas-pas yu bees dañoo war a gëm nangam ndax nangam loolu mooy créer pas-pas bu bees kon foofu ba tey yi mu jot a indi ci ay adilla yépp dara taxawu ci dara amu ci bopp amu ci genn waaw dara amu ci bopp dara amu ci genn léegi nag mu dem ci beneen layam mooy wa ma faaltuhu an amri li xadir wax ne wa ma faaltuhu an amri li ma def defewuma ko sama ndigalu bopp mu ne maanaam ci loolu la bëgg a sukkandiku wax ne kon yonant la yàlla moo ko digal xanaa xamoo yamb muy defar lem sax
defar gi mu defar leen ak noonu mu ko jaare defu ko ci ndigalu boppam sunu borom moo wax yu ci moom ndax yamb yonant la du yonant yaayu yonante yàlla Muusa yàlla wax yu ne ko daa defaral jëlal Muusa nga def ko ci kees gi nga sànni kees gi ci lëgg mi yóbbu ko kër Firawna yaayu yonante yàlla Muusa def loolu te la mu defu ko ci ndigalu boppam moom mën naa taxaw wax ne buñ ne ko lu tax nga jël liir bi def ko ci kees gi sànni ko ci dex gi bu ko neexee mu ne wa ma faaltuhu an amri dañ ma koo sant ma def ko defewuma ko sama ndigalu bopp dañ ma koo sant ma def ko ndax day tax mu nekkub yonant kon wa ma faaltuhu an amri benn tegtal buy wane ne Xadir ab yonant la nekku ci benn commerçant ngi nii ubbi na bitigam di jaay buy natt buy peeseel nit ñi kenn ku ci nekk daf lay peeseel ci loo xam ne du yokk du wàññi ñu laaj ko waaw lu tax nga jub ci ni ngay natte lu tax nga ànd ceeg njub mu ne wa ma faaltuhu an amri parce que yàlla moo ko digle defewuma ko sama ndigalu bopp ndax day tax ñu ne waa ji kat borom bitig bi ab yonant la loolu kenn du ko wax kon addil la yi mu teg yi mu sukkandiku yépp pour wax ne Xadir yonant la benn amu ci benn bu taxaw waaw benn taxawu ci léegi nag bi mu ñëwee ci addil la yi Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu indi ci wax ne Xadir waliyu la woon mu indi ci benn gént boo xam ne Ibrahimu Taymi moo ko gént foofu sax mu daal di def suxriya ndax sukkandiku ci gént nangam def suxriya noonu te xamul ne nodd ci boppam du wax yu boo xam ne dafa ñëw direct ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci njabootu yonent bi moo tëdd gént ko te gént googu la yonent bi doxal sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne ar-ru'ya as-saliha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa yonent bi wax ne gént gu baax mu ne bu ñu saamoon nubuwwa ñeent fukki xaaj ak juróom-benn mu ne benn ba mooy gént gu baax kon suxriya boobu muy def noonu ci gént gi Cheikh Ahmad Tidiane nettali mi ngi def suxriya ci sunna si yonent bi muy wootee sallallahu alayhi wa sallam te yëgu ko waaye bu loolu weesoo bi Cheikh Ahmad Tidiane indee ay adilla yu leer naññ ci ne Xadir dub yonant waliyu rek la mais eggul ci nekk yonant adilla yooyu mu bëgg koo dindi wacc mais nam koy dindee la ñu bëgg a ànd ak yéen indi li Cheikh Ahmad Tidiane wax indi lim wax ba noppi dajji ay waxam sànni ci àll ba ndax wérul mooy Cheikh dafa wax ne Xadir dub yonant ndax laqad jita shay'an nukra ak laqad jita shay'an imra ji ko yonant yàlla Muusa wax tegtal la na ci du yonant ndax lan mooy yonant yàlla Muusa xam na ni ab yonantu du topp bakkanam benn ngi noonu xam na ne ab yonantu du nekk ku réer ñaara ngi noonu léegi yonant yàlla Muusa naka lay dajeeg Xadir ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay yonant ba noppi Muusa du xam ne Xadir mii ab yonant la ba bu Xadir jëfandikoo ba noppi mu nekk laqad jita shay'an imra jëf nga jëf ju ñaaw laqad jita shay'an nukra def nga jëf ju bon ab yonant bu dajeeg moroomu yonantam ñoom ñaar ñëpp ñuy ay yonant te kenn ki xamul ne kii yonant la kooko di jëf beneen yonant bi di wax moroom ji naan ko jëf nga jëf ju ñaaw jëf nga jëf ju bon Cheikh Ahmad Tidiane wax ne jëmmi laqad jita shay'an nukra ak laqad jita shay'an imra dalil la bu wér cëñ ci ne Xadir du yonant ndax bu doon yonant la yonant yàlla Muusa dana xam ne yonant la te buy wax ak moom du waxee ak moom ci langage boobu laqad jita shay'an nukra laqad jita shay'an imra loolu defe naa moo gën a leer jant njolloon waaye loolu yëpp taxul mu iqnaa Ahmad Lo taxaw wax ne loolu Cheikh Ahmad Tidiane wax ne wérul waaw ne wérul lan moo tax li Cheikh Ahmad Tidiane wax wérul fan la Ahmad Lo sukkandiku mooy mu wax ni dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam xamul yonent yëpp ba yonent yàlla Muusa di xam yonent yëpp ndax sunu borom dafa nekk Ahmad Lo mooy wax de laqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk
maanaam yàlla dafa ne ko yónni woon na ay yonent ci lu la jiitu am na ay yonent yu ma la nettali am na ay yonent yu ma la nettaliwul kon yonent bi sax xamul yonent yépp ba yonent yàlla Muusa moom di xam yonent yépp mais problème bi nekkul foofu xam nga lii la wax moom Ahmad Lo dafa wax ne anna dalil al awwal wa thani laa yatimu al istidlaalu bihima ala nafi nubuwati al Xadir illa baada isbaati annahu yalzamu luzuman anna annabiya la budda an yakuna aaliman bi jamici anbiyaa illahi taala wa hada amrun lam tuayiduhu al adilla li anna muhammadan sallallahu alayhi wa sallam sayid al bashar lam yatawaffar lahu al ilmu bi saairi al anbiya fa kayfa bi gayrihi daal di indi aaya bi laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk wax na adilla yi Cheikh Ahmad Tidiane indi wérul ndax bu doon ne dafa war ci yonant mu xam yeneen yonant yépp kenn du des nee na bu boobaa ñu mën a wax waaye loolu du lu war dal di indi aaya bi mais moom bi muy tuxal waxi Cheikh dafa dagg jumla bii la dagg jumla ban fa kayfa yajhalu qadra nabiyin xaadirin maahu yazunnuhu laysa bi nabiyin hada mustahilun ala al anbiyaai alayhim salatu wassalaam lii la Cheikh wax jumla bii nii Ahmad Lo bi muy tuxal adilla yi Cheikh indi daf koo dagg wacc dagg googu mu dagg loolu wacc loolu mooy mën a tax mu mën cee teg taaliqam boobu nga xam ne boo ko liiree da ngay yaakaar ne wax na dëgg fekk demewul noonu Cheikh dafa wax ne fa kayfa yajhalu qadra nabiyin xaadirin maahu naka la yonente yàlla Muusa di réere dayob ab yonente ne moom bu teew ànd ak moom muy jëflanteeg moom yazunnuhu laysa bi nabiyin ba pare moom muy yaakaar ne kii du ab yonant ba tax mu di ko wax laqad jita shay'an nukran laqad jita shay'an imran Cheikh ne hada mustahilun ala al anbiya mu ne loolu lu jomb la ci yonante yi lu mënul nekk la hada mustahilun ala al anbiya waaye ba ci ñoom wahabiyuna yi sax lii mustahil la ci ñoom bu ñu yónnee ñaari daaya kii ñu yónni ko Louga kee ñu yónni ko Kaolack ñoom ñaar bu ñu waree dajee kenn ki war a jox morom ji dara maanaam ki ci Kaolack war a am lu mu jox ki ci Louga danañ xamal seen daaya ba ca Louga ne ka daaya ba ca Kaolack nangam la tudd yéen a bokk mission boo demee nar a jox nangam wax daaya ba ca Kaolack ne ka daaya bi ci Louga mi ngi ñëw na nga ko jox nangam dañuy xamante ñoom ñëpp kon naka la yàlla yónnee ay yonant ñaari yonant dajee ba warante te kii du xam ne kii yonant la loolu naka la mën a nekke loolu c'est impossible mënul nekk lu kon xabriya bi nekkul ci benn yonant toog fi mu toog rek xam yonant yëpp mais bu yonant boobee demee ba war a dajeeg moroomu yonantam te ñu war a jëflante faw dana xam ne ki muy jëflanteel yonant la loolu mooy li am buñ nee yonent bi xamul yonent yëpp mën nañu waaw loolu de muxtamal mën naa nekk mën naa bañ a xam yonent yëpp mais du lu ñuy dogu nag mais mën naa nekk ndax minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk du yàlla mën naa xamal yonent bi lum ko dul nettali loo xam ne du ko xamale ci xissa kooku moom ku am xel ku ne xam nga ko wa minhum man lam naqsus alayk yàlla mën naa xamal yonent bi loo xam ne yonent bi du ko xamee ci ab qissa bu ñuy nettali loolu moom képp koo xam ne sa xam-xam wér na da nga mën a nangu loolu koo xam ne sa bopp dafa nëpp am xata doo mën a nangu loolu waaw léegi nag yonent bi mën naa bañ a xam yonent yëpp loolu muxtamal la kenn chartul ci ne ab yonent daa war a xam yonent yëpp waaye dañu ne la ab yonent bu dajeeg moroomu yonentam bay wet ba di ko weddi naka ni nga def du nii di ko weddi te moom xamul ne ki muy weddi ab yonent la comme moom loolu mën naa nekk te kenn leen yónni ñoo bokk ku leen yónni yàlla moo leen yónni ba pare dajale leen benn barab ñu dajee ñu jëflante ki ci des jëfe noo xam ne ki ci des waxu ko juum na kese dafa nekk yow lu ñaaw nga def laqad jita shay'an imra laqad jita shay'an nukra adilla yi Cheikh Ahmad Tidiane indi moo gën a leer jant digg bëccëg waaye ngóor si takk ay bëtam ba mu dëgër waaw muur ab xolam ba mu fat fasul yéenee gis leerali Cheikh Ahmad Tidiane yi wax ba tax mu teg ci taaliqaatam yi nga xam ne amul bopp amul génn dafa am problème boo xam ne du gaaw a saafarawu ci bindkat yi feeg bàyyiwuñ ko
problème boobu mooy lan mooy bu dee ne booy tuxal waxi ki nga bokkulul xalaat da ngay tibb dagg ci ay waxam lu la arrangé wul da nga koy daggoo ci loolu duñ dem. léegi nag am na beneen dalil bu mu indi mu ne ab yonant nu muy toppee kudul ab yonant bu dee Xadir du yonant te Muusa di yonant ba nopp mu nekk hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan ab yonant nu muy toppee kudul ab yonant xamul ne yonante yàlla Muusa yàlla yabalu ko ci Xadir pour mu topp ko partout benn diir rek la ko topp comme ni nga xam ne yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem xare Badar topp na Saad ci xalaat boo xam ne Saad moo ko génne moo ko tëral ne nañ def lii def lii def lii te yonent bi la yàlla yónni mais mu topp Saad ci xalaatam. léegi kon ban problème moo nekk ci yonente yàlla Muusa bu fekkee moom mooy wut si te li muy wut si nekk ci kii lan mooy problème ci mu topp ci loolu ban problème moo ci nekk comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon genn rëy ci ne man maay yonent bi kon du ma jël xalaatu Saad mais Saad la yonent bi Saad nekk lii nga def waxyu la wala du waxyu mu ne ko du waxyu Saad indi stratégie bi fi ñu war a taxaw ak ni ñu war a def yonent bi fekk si kat ay sahaabam fekk si kat ndax foofu kon dañ naan kon Saad ab yonent la ndax yonent bi topp na ko ci xalaat boobu na mu tëre la yonent bi fekk si na ko ci ndax day tax Saad nekkub yonant déedéet lu dul ci borom xel yi nga xam ne xatax rek la feesee waaye kuy nit xam nga ne du loolu mënula tax Saad nekk ab yonant léegi nag li gën a yéene mu tuxal ci Ibnu Taymiya wax ji Ibnu Taymiya mu ne maa anna qadiyata al Xadir lam tuxaalif shariata Muusa bal waafaqataha walakin al asbab al mubixata lil fi'l lam yakun li Muusa ilmuha فلما علمها تبين أن الأفعال توافق شريعته ولا تخالفها أستغفر الله lii moom waroon na ko rusa tuxale sax ci ku ñuy wax Ibnu Taymiya ëppoon naa indi waaw wax jooju ëppoon naa indi dégul wax moom nee na Ibnu Taymiya nee na masalam Xadir mi wuutewul ak maanaam Xadir li mu doon def wuutewul ak sharia yonente yàlla Muusa maanaam mu xam ne gaal gi ñee dañ koy kii mu bënn gaal gi wala mu romb xale bi rey ko wala mu defar miir mu ne loolu wuutewul ak sharia Muusa waaye dëppoo na ak sharia Muusa waaw lan moo tax lim doon def kon Muusa xamu ko Muusa mi yàlla yónni jox ko sharia mu dajeeg koo xam ne bokkul ci sharia Muusa kooka xam ci sharia Muusa lu Muusa xamul ba kooka di def Muusa di ko weddi ndax loolu mën naa nekk moo tax wax ji nii moom dakaa waroon a rusa tuxal waroon na ko rusa tuxal ndax yonente yàlla Muusa sañ naa romb ak nit sañ naa romb benn xale ne kii baayam da koy mën naa màgg kii daal di rey xale ba ndax sañ naa dugg ci gaalu jàmbur bu wàccee bënn ko nit yonente yàlla Muusa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca sharia boobee lu dagan ci seen sharia sañ nañ koo def ndax sañ nañoo bëtt gaalu jàmbur kon wax ji mu tuxal ne li Xadir doon def dëppoo na ak sharia Muusa loolu waxi naxa sa xandang la rek ku ne xam na ne Xadir li mu doon def moom leneen la waaw leneen la waaw kon su ko defee yàlla mi nga xam ne moom moo wax yu ci yaayu yonente yàlla Muusa ba mu def liir ba ca kees ga sànni ko ca lëgg ma mu wax yu ci yamb ba yamb di dem ca montagne di fa defar ay néeg yàlla moomee tëwu ko mu xamal Xadir moo xam ci ilham la koy jaare moo xam fu ko neex la koy jaarale pour xamal Xadir ne ko xale bii rey ko ndax nangam ak i nangam gaal gi bënn ko ndax nangam ak i nangam miir bi defar ko ndax nangam ak i nangam loolu benn problème nekku ci loola du tax yamba wa nekk ab yonant waaye du tax Xadir nekk bu yonant comme ni nga xam ne du tax yaayu yonant yàlla Muusa nekk bu yonant comme ni nga xam ne du tax Sayyidatuna Maryam nekk bu yonant kon loolu moom war naa leer wax dëgg yàlla nag mu indiwaat ay nuqulaat yoo xam ne yow da nga dul xam moom question moom lan moo xew li mu tuxale ci Ibnu Xajar mu ne dahaba ila annahu kaana waliyan jamaatun min as-suufiya dahaba ila annahu kaana waliyan jamaatun min as-suufiya mu ne am mbooloo ci suufiya yi wax nañ ne Xadir ab yonant la woon
mu ne wa qaala bihi abu ali ibnu abi musa min alxanabila mu ne kooku wax na loolu wa abu bakrin al anbari moom itam wax na loolu waaw mu ne wa qaala abul qasim al qushayri fi risalatihi lam yakun al xadir nabiyan mu ne abul qasim al qushayri ci risalaam bi nee na xadir du yonant waa jay tuxal de ahmad lo wa innama kaana waliyan mu ne waliyu la wa bihi qaala al yaafi'i mu ne loolu la yaafi'i wax dégg nga tuxal yooyu da ngay diglu bu baax li may wax kon nee na abu ali ibnu abi musa ci xanaabili la bokk abu ali ibnu abi musa ci xanaabili la bokk nee na xadir waliyu la du yonant abu bakrin al anbari nee na du yonant yaa ngi dégg abul qasim al qushayri nee na du yonant yaa ngi dégg nee na al yaafi'i nee na du yonant bi mu paree mu toxalaat geneen wax jële ko ci al badr al ayni mu wax ne wal kalaamu fihi ala anwaa maanaam li ñu wax ci xadir ci ay wax mu ne wax ya dafa wuute ay wax yu wuute lañ wax ci mbirum xadir mu ne ñetteelu wax ba annawu thalis fi nubuwatihi mu ne ñetteelu wax ba mooy dañoo wax ne yonant la mu ne fal jumhur ala annahu nabiyun mu ne nee na jumhur bi dañoo wax ne yonant la wa huwa sahih te loolu moo wér yaa ngi dégg paree guma ci li may wax de léegi bi mu paree mu tuxale ci saala bi wax ne huwa nabiyun fi sa'iri al aqwal ne xadir ab yonante la ci mbooleem wax yi lii naka la mën a nekk yow xoolal wuute bu bari bii ñaata nit la fi lim wax ne ñooñu nee nañ xadir waliyu la limaat ñaata wax ne ñooñu nee nañ xadir ab yonante la ba pare tuxale ci saala bi ne huwa nabiyun fi sa'iri al aqwal ne yonante la ci mbooleem wax yi maanaam kenn ku wax waliyu la amul astaghfirullah maanaam yow wax léegi weddiwaat léegi te jógagoo fi nga toog mbokk yi loolu naka lañ ko mën a déggee dégguwaatal li may wax moom tuxale na ci ibnu xajar mu wax ne am mbooloo ci suufiya yi nee nañ waliyu la abu ali ibn abi musa nee na waliyu la abu bakar al anbari nee na waliyu la abul qasim al qushayri nee na waliyu la al yaafi'i nee na waliyu la wax tuxalewaat ci al badr al ayni wax ne nee na ay wax yu wuute moo am ci xadir dégg nga de ay wax yu wuute moo am ci mbirum xadir daan ne jumhur bi ñoom dëggal nañ ne yonant la te yonant loolu moo gën a wér wëlbu te bi mu ne anwaa la yeneen anwaa la tudd ko mais fam ñu waxee yonant rek loolu rek la tudd ba mu ñëwaatee nag ci attaala bi mu wax ne huwa nabiyun fi sa'iril aqwal nee na xadir yonant la ci mboolem wax yi maanaam ñu wax ci moom ñëpp nee nañ yonant la léegi ak moom ñu fi toxal ñëpp nañ ñooñu nee na waliyu la indi fii ne loolu kenn mënu koo dégg xam nga tey ji buñ ne woon tey Jibril Diop ab wolof la am ñu ne déedéet Jibril Diop kat séeréer la ñu ne déedéet Jibril Diop bambara la mu toxal beneen wax beneen waaye bu ñëw ne ñëpp nee nañ Jibril Diop wolof la ñëpp ci dëppoo ñëpp nee nañ Jibril ak gannaaw ba mu indee wuute bu bari boobu ba pare maanaam wuute bu bari boobu yi mu indi ci mbirum xadir ñii ne lii la ñii ne lii la ñii ne lii la ba pare wëlbati ko daan ne wax yépp nee na yonant la yaakaar naa bu ngeen déggee li mu wax bu baax da ngeen di xam ne loolu bu doon ku def tanaaxut bu doon tanaaxut day rey kon ba tey tanaaxut tonni na kii jëlee ko ci àdduna bu yàgg parce que tanaaxut gën a garaaw loolu waaw mbokk yi loolu laa bëggoon a indi rek ci masalam xadir pour leeral ko xam nga nag moom ni muy bindee buy bind day fekk benn masala mu nekk ca di wax ba yow miy liir sax da ngay mujj tàyyi da ngay tàyyi parce que masala mi muy wax ku ca wax dana jëli sa wax indi bu fekkee da ngaa dëppoo ak moom boo dëppoowul ak moom dana indi sa wax waaye dana ko taxriif dana am lu mu dagg wàcc loo xam ne lu ëpp dagg wàcc lay doon kon yooyu loolu daal mooy mbir mi ñoo ngi taxawee foofu di balo ak mbokk yi loolu nag jotewul ak dara nag bu ñu dajee ci masala ci téere bi pour xam ne téere bi bu doon ab tabax la amul fondation bi baaxul bu doon ab tabax la fondation bi baaxul bi ci defit mooy téere bi maanaam li ñuy wax booy ñaw boo doon ñaw fi ngay commencé da ngay fas catu wëñ gi mooy tax li ngay ñëw di tireeku téere bi fi cati wëñ yi nekk yépp maa ngi ko téye
fi cati wëñ yi nekk yëpp maa ngi ko téye da ngay fecc rek muy tireeku da ngay fecc rek muy tireeku moo tax nekk ci téere bi di rëtëtëti di wax ni yomb na waaye ku taxaw ne da nga koy défendre boo ñëwee wëñ gi nga xam ne fa lañ fase mbir ma rek foofa lay fecc loo wax muy neen loo wax mu këpp ci sa kaw loo wax mu këpp ci sa kaw loo wax muy neen waaw kon nag wëñ yi nga xam ne moom lañ fas ci njalbeen yi nga xam ne tey bu doon tabax la mooy fondation loolu yëpp téye naa ko sama loxo moo tax téere bi su ma ne laa wopp na rek téere bu Ebola la wérul téere la boo xam ne dañ ko bindu noonu rek ci yu kenn xamul fa tabarakallah yal na yàlla def tawfiq ñu ngi jéggulu ci guddal bi wasalaamualeykum wa rahmatullah léegi Xadir mi ngi dund ba léegi wala dundul ba léegi du masala bu am solo loolu sax Xadir mi ngi dund wala dundatul du masala bu am solo lool waaye dafa am benn dalil bu mu ci indi rek ci alquran la boobu laa bëgg a dindi wax ne dalil boobu moom maanaam dafa loolu mooy layu anaaqi nusuus mooy aaya bi waxul lii nga forcé ko indi ko ci maanaam moo xam ne aaya bi li ngay wax taxu koo jóg maanaam moom mi ngi layal ne Xadir faatu na fu mu ko teg wa ma jaalna li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun li yàlla wax ne amul kenn nit koo xam ne defal naa la ak béel waaw ñëppay dee kay ñëppay dee tekkiwul ne Xadir dee na wa ma jaalna li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun loolu lu mu jote Xadir dee na lan lañ jote kon kay bu doon loolu moom mi wax dee na moom bu fekkee aaya bi li mu wax ne amul kenn koo xam ne defal nañ la ak sax ak béel ba faw bu doon loolu day waral Xadir dee kon du ko fi bàyyi kon loolu du ko fi bàyyi da ngay reyaale moom rey ñëpp kon ñëppay dee kon kenn du xaar ba sa ñëppay dee maanaam aaya bi li mu bëgg a wax rek mooy ñëppay dee loolu la aaya bi wax waaye loolu tekkiwul ne kon Xadir dee na déedéet loolu yoonu Xadir nekkul ci loolu Xadir bu waxtu deeyam jotee day dee kon léegi Xadir dee na wala deegul loolu du ab masala sax bu am solo noonu mais aaya bi li tax ma dugg ci masala boobu aaya bi mu indi noonu aaya bi loolu da kaa taxut a jóg ma aaya bi dox siwul loolu aaya bi kenn wàcceewu ko pour xam ne ne Xadir dee na waaw yàlla li mu wax ci aaya bi rek mooy dogalu maanaam amul kenn nit koo xam ne may naa la ngay béel ba faw loolu mooy kullu nafsin daa'iqatul mawt dee ñëpp a koy def mais ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt li muy tekk mooy Xadir dee na déedéet ndax yow ñu ngay déglu deegoo fi mu toll nii deegoo te pourtant bokk nga ci kullu nafsin daa'iqatul mawt mais bu sa heure dee jotee rek nga dee kon kullu nafsin daa'iqatul mawt mënul tekki na Xadir dee na am na yeneen adilla yu indi yoo xam ne buñ ko munaqasha ak moom dana gën a gudd waaye comme ni ma ko waxee mooy Xadir dee na deewul loolu du masala bu am solo trop waaw du masala bu am solo trop waaye def gii ñu ko bëgg a defu yonant amul benn aaya buy wax ne ab yonant la léegi nag aataynaahu rahmatan min indina loolu sunu borom wax ne aataynaahu rahmatan ñu ne Ibnu Kasir dafa firee rahma bi waxyu foofu du amuñu ci problème ne dafa firee rahma bi waxyu ndax waxyu al waxyu laa yastalzimu nubuwa du lu yàlla waxyu rek ab yonant nga bu doon ku jot waxyu yonant nga kon yaay yonant yàlla Muusaa kenn du ko jiitu ci yonant yi ndax jot na waxyu kon yemb yonant bu mag lay doon ndax jot na waxyu kon foofu moom daa nekk rek fa tabaarakallah kii loolu laa bëggoon a indi rek ci masalam Xadir pour leeral ko xam nga nag moom ni muy bindee buy bind day fekk benn masala mu nekk ca di wax ba yow muy liir sax da ngay mujj tàyyi parce que masala mi muy wax ku ca wax dana jëli sa wax indi bu fekkee da ngaa dëppoo ak moom boo dëppoowul ak moom dana indi sa wax waaye dana ko taxriif dana am lu mu dagg wàcc loo xam ne lu ëpp dagg wàcc lay doon kon yooyu loolu daal mooy mbir mi ñoo ngi taxawee foofu di balo ak mbokk yi loolu nag jotewul ak dara nag bu ñu dajee ci masala ci téere bi pour xam ne téere bi bu doon ab tabax la amul fondation bi baaxul bu doon ab tabax la fondation bi baaxul bi ci defit mooy téere bi
maanaam li ñuy wax booy ñaw boo doon ñaw fi ngay commencé da ngay fas catu wëñ gi mooy tax li ngay ñaw di tireeku téere bi fi cati wëñ yi nekk yëpp maa ngi ko téye fi cati wëñ yi nekk yëpp maa ngi ko téye da ngay fecc rek muy tireeku moo tax nekk ci téere bi di rëtatati di wax ni yomb na waaye ku taxaw ne da nga koy défendre boo ñëwee wëñ gi nga xam ne fa lañ fase mbir ma rek foofa lay fecc loo wax muy neen loo wax mu këpp ci sa kaw loo wax muy neen waaw kon nag wëñ yi nga xam ne moom lañ fas ci njalbeen yi nga xam ne tey bu doon tabax la mooy fondation loolu yëpp téye naa ko sama loxo moo tax téere bi su ma ne laa wopp na rek téere bu Ebola la wérul téere la boo xam ne dañ ko bindu noonu rek ci yu kenn xamul fa tabarakallah yal na yàlla def tawfiq ñu ngi jéggulu ci guddal bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah